5M TV Sénégal. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm. Cheikh Bara Ndiaye yëkkati ay kàddu jëme ko ci Farba Ngom di wax ne daal Farba Ngom moom dafa yëpp Macky Sall maanaam lépp lu mu bëgg a def da koy def parce que nag loolee nag Macky Sall moo ko may maanaam Farba Ngom dafa am sañ-sañ lool ba sax day dem kër Macky Sall fekk ñu togg na daa moo togg leen ceebu jën xam nga nañu teewlu kàddu yi Cheikh Bara Ndiaye del si waat. man Farba Ngom ci boobu laa bëgg ay biram ngeen xoolaat ko surtout Macky Sall ci boppam. Farba waaw day dàq ministre. Farba waaw day dàq préfet. am na ñu mu fi dàq. waaw Farba day dàq ab commandant wala commissaire bu tegu d'accordu leen mu dàq la. Farba day fal ministre. waaw Farba fekk na fi cortège su Macky Sall di daw mu ñëw dog cortège bi dugg gendarme bi wax mu saaga ko tey. waaw yaa ngi dégg. Farba bari na doole bi. day dem kër Macky Sall. fekk ñu teg damada mu ne leen def leen ko ceebu cuub. barke alxuraan. Farba. yaa ngi day dem kër Macky Sall fekk leen ñu teg ceebu jën mu ne déedéet dama daal. voilà mbokk yi ñoo déggandoo kàddu yi Cheikh Bara Ndiaye yi mu nekk nag loo xam ne daa xoromu trop wax ji waaye nag dëgg yàlla Farba Ngom moom dafa am sañ-sañ lépp lu mu bëgg def da koy def ndax alal réew mi mu jël di ko sàcc loolu rek tegul ci yoon te ki nga xam ne daal moo di Farba Ngom wala ñu koo teg ci yoon jàpp naa ne moom bu Serigne Ousmane Sonko toogee moom xam naa incha allah moom la ñuy njëkk a jàpp parce que nag moom li muy def dafa tegul ci yoon di jël alal réew mi di ko saax-saaxee di ko yàqate. 5M TV Sénégal.